أميت إلهي الذي جرني إلى خدمة المتوازي السمام أميت إلهي بسكر الله على جذب قلبي ليوب النسيم ليوب رسول الذي سرمدان وصلي عليه بمدين منام فكن سيدا لدفلن مقل باي سرين سالي أم المرام فكن سيدا للخديم دني سفيعا ليوم على والكلام عليك سلامة الذي يبتغي لدي ختاما بفوز نيري عليك سلامة الذي يبتغي لدي ختاما بفوز نيري بسم الله المريد في العيد لسماي وخين ci lay dale samay jëfiin ak barkeb Serigne Saliou nun sant yàlla war nanu moom ki nu bind boole noog ci giru banni Adama boole ti noog Serigne Saliou jàppane war na sun borom mu def ñu mbaam yu am borom ñii root di jaayi paan juróom te du ñu jox Serigne Saliou mbate mu def ñu ak gëleem ana soppay Serigne Saliou Mbacké def leenu màggal sa nguf seen Béthio amul maram mbate mu def ñu ak gëleem guri yëri guddi fiyem gu saf xorom fi ma mbuleen di tegg Serigne Saliou Serigne Khadim nan sant yàlla mi yakim moom ki ñu def ci yarmandeem ci xeetu Mustafa al Karim xaritu baayi Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou ana soppe Serigne Khadim Mbacké jóg leen taxaw màggal Serigne Saliou borom jamono Serigne Saliou waay mana na ma def nasaraan ma weddi mboolem alxuraan mbate yoot buy jabaraan te kon ma réere Serigne Saliou Serigne Saliou ku sopp sangum Cheikh Béthio defe ni lu màggal Serigne Serigne Khadim amul maram Serigne Saliou ay Baye Sall mënoon na ma doonu jullit te du ma jëfi jullit sakaade andi kuy murit yu sopp Baye Saliou mënoon na ma doonu murit te nekk Fuuta wiit te du ma gis benn murit buy tudd Serigne Saliou Serigne Khadim sa cant yow fii la dale yàlla na la yàlla dimbali ba nga man di dalde àggale cant gu jëm ci Serigne Saliou sant ko sax da lottu nga ci wóor na yàlla rabbana xanaa da ngay yéene te naan jaajëfe Serigne Saliou yaa rabbi dolli koy cofeel ku sopp Serigne Cheikh Abdou Dia defe ni nu màggal maami Serigne Khadim borom Daaru Salaam di yooli yaa rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saawu Saliou murid yi maa ngi leen di woo jullit yi maa ngi leen di woo Touba sangal kaam laa di woo ci cant gi ci Serigne Saliou jullit yi maa ngi leen di woo murid yi maa ngi leen di woo Touba jam ñaaja laa di woo ci suñu bis bii ci Serigne Saliou na ñëpp maasa ñaan ci barkeb sawru Ramadan Serigne Khadim wirtu gudd fan yàlla dundam di Saliou ku bëgg a fekk déwén jógal taxaw màggal Serigne Khadim ilmu Serigne Cheikh Mbacké borom Daaru Salaam du yooli yaa rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàpp ndal la lu jafe bi man ma saawu Saliou na gudd fan te wér te yàgg noo jiite fajar yàlla cëram yëpp sawar bi man ma saawu Saliou Serigne bi lii mu lay defal ni la demee ci sama xol man nag bari wax a waral may sant Serigne Saliou billahi barke Seyxuna saa xol bi tey ji sedd naay mel na ne maa nga àjjana ngir leen ma booleeg Serigne Saliou saa xol bi tey ji sedd na sama ronko ñi toq na ci sama xel mi bi manaan kay sant Serigne Saliou Serigne Khadim doo kenn yow te kenn yow Touba jam ñaajo yàlla la fi teg Cheikh Abdou Dia borom Daaru Salaam di yooli yaa di corom seddoo na la ci séddile na ñëpp maasa ñaan am na soppay Cheikh Saliou Mbacké ku bëgg a tàggoog Bakar jugo yël bu màggal Serigne Saliou Mbacké sangub Cheikh Béthio borom Jannatul Mahwa gaañi nan sant Cheikh Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo gaañi nan sant Cheikh Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo Baye Sall gaañi lan sant Cheikh Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo moom mi tax tey nu am xéewaloo Cheikh Saliou mooy danay Seyxuna Khadimoo gur gi jaar ko ki jaar jiwaloo tarbiya jàngaleek
yar ci diine yaa ko wan gaañi lañ ya calo sëñ Xaadim sant nga sant nan Sëriñ Saaliw sant nan Sëriñ sant nan ku sopp Sëriñ Saaliw jógal màggal sant nan Sëriñ Saaliw sëñ bu mel nii mu mel yomb loo sant nan sëñ Xaadim sëñ bu mel nii mu mel yomb loo jëf ci Seex Saal sang bi sant Bay Saal sang bi nun Sëriñ Saal sang bi sant ko war ci jamono jëf ci Seex Saal sang bi sant Bay Saal sang bi ay Sëriñ Saal sang bi sant ko bis bi teel a xëy da ko mayewul xel mu neex da ko mayewul teel a xëy da ko mayewul xel mu neex da ko mayewul Sëriñ Saali woo ma ci boole mooy borom jamono Sëriñ Saali woo ma ci boole mooy borom jamono Sëriñ Saali woo ma ci boole mooy borom jamono Sëriñ Saali woo ku sopp Sëriñ Xaadim jógal jaayu Sëriñ Saali woo ma ci boole mooy borom jamono Sëriñ Saali woo ma ci boole mooy borom jamono Sëriñ Xaadim ma ci boole yay borom Tuuba Sëriñ Xaadim moo ñu ci boole borom Daaru Tansil Sëriñ Xaadim yàlla fi sax bay digg maam ba mel na samaam Seex Abdu Ja mi doomi daam ci daraja yi kullu maraam amin ci barke mami Sëriñ Saali Sëriñ Xaadim man soppe la wóllëre la sabtaalu berek laay Sëriñ Xaadim may ji ma wax sa melo yi malam lu baax li nit di wut yàlla na la fekk fii ci Tuuba jam ñaajo malam lu baax lu nit di am yàlla na la fekk fii ci Tuuba jam ñaajo kon nag yàlla na fi am téeméeri at yu mat ba teg ñeen fukki at te fekk nag ñu nekk ci sa wet ngir sa war te gudd fan sa yàgg feey sunu njariñ ndaxte danga bari njariñ jam ñaajo xuma ku la ëpp njariñ Sëriñ Xaadim waay wéeral te gudd fan la yàlla ñëpp am jàmm ci doole Sëriñ Tuubaa noo ngi jégalu xam nga moom mii ba may Sëriñ Saaliw di booleeg moom man booba xaw ma luy njàngum xasaayid ku baax a ngi nii xam nga ki nga xam ne si ni yàgg moom 88 du léegi de ndeysaan jërëjëf addi Sëriñ Saaliw ah yow bu la toppandoo lépp baax Alioune Badara jëwriñu Sëriñ Saaliw ji man bu ne sugg rek sama xel day dem ci seen jéeri waa daan sugg kii ba may Sëriñ Saaliw di booleeg moom cogot booba Seex Béthio benn camion bu son la amoon suñ masaana xiif ba sëñ bi yónnee Racine Diop xoma Racine kan moo daan topp ci ginnaawam daan way Sëriñ Saaliw mi ci Touba ak ànd ak moom raw nga ñuy miire kër ga te loola nag yàgg na mën naa ne 89 wala 90 jëm noonu 91 moom la boobaak léegi lépp rafet sëñ bi mas naa ñëw ba Daaru Xuddoos moom mii daa tàmmoon ab bësam ba moom barke Seexul Xaddim da nga daan woo guddi gi mu ñëw di ko bës te Sëriñ Saaliw moom du bës loo koo xam si ni sa dara kii la kon nag noo ngi ñaan ci loolee Sëriñ Tuubaa wallahi asim ndeysaan mas maa ñëw man maa bës ba guddi jot mu ne ma wool keneen mu woo ko mu ñëw ndeysaan jërëjëf Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaara ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam di leen seereloo sunu sant Sëriñ Tuubaa cant gu wér cant gu màgg jaarale ko ci jàmbaar ja nga xam ne
moom la nu tegoon ci loxoom muy sëriñ Saalix loolee nag suñuy waajur ñoo ko defoon muy sëriñ Cheikh Mbacke du yooli yàlla na ma ko yàlla fayal te fayal nu ak njabootam yëpp jëmm jooju nag muy sëriñ Saalix dana jafe ci moom ma ko di koy tudd daanaka ku miin sama waxtaan sax bariwul lu ma ciy wax moo tax li muy wax daa am lu tax duma ko bëgg ma àggale ko yàlla na nu ko yàlla fayal moom sëriñ bi mu doonoon koo xam ne yàllay kese rekk la nu waroon moo tax nag jóge na fi boobu ba léegi te ñi ngi gis jëmmam ji ci suñ bopp xëy na bu fekkoonte ne wan na leneen mën naa dana jafe ñu ndax nit ku nekk bu xàmmeegut mën nañ koo yar ci ku nekk waaye bu xasee xam boppam xàmmee xam na ne la muy topp lu ko ñor la war a doon kon nag buñ toppee sëriñ bi ba léegi gis nañ ne fa nga xam ne fa la jaaroon ak ñun sant nañ ci yàlla te di leen ko seeraloo yéen ñëpp maa ngi sant bu baax njabootu sëriñ Touba gi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bi te ki jiite jotaay bi di sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mii di sama doomi baajur jiite jotaay bi jóge fu sori toggoo ak coono yu bari ngir yàlla ak sama jëmu ji teewal fi njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli gépp te ku nekk amoon jot amoon yéenee teew ci mu ànd ak ay rakkam yi nga xam ne tudd nañ leen ñoom ñëpp muy njabootuk sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yooli ak njaboot koo xam ne ñëpp njabootuk sëriñ Touba lan te sëriñ Cheikh mi nga xam ne suñu doom la jëloon na ci suñ kàddu tudd ñëpp kon noonu ma ko tuddee ñooña fi teew maa ngi leen di sant te di leen sant ci turu daayira Daaru Tansiir bi nga xam ne ñoo doon woote bis bi te nu ànd ko ak ñoom di ñaan sunu borom dolli leen ndimbal ak tawfeex ci barkeb sëriñ Touba di sant bu baax sëriñ Fallu Mbàkke mii nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bii mu am ci ab taxawaay bu mag ci liggéey bi ñu bokk ko nekk tey ku fi teel a xëy la ànd ak njabootam tëj këram te booba ba léegi delloogut loolu nag ak yëg la ak fonk la xam ne bis bi bisam la moo tax mu man ko kon Mbàkke maa ngi lay sant bu baax di la gërëm maa ngi sant mboolem imaam yi nga xam ne teew nañ fi ndax tey benn wàccee kaamil bi ña teew fee bari na lool ci ay imaam ñoom ñëpp ñu teew fi ngir jëm yàlla maa ngi leen di sant ci turu daayira Daaru Tansiir te di leen gërëm tey bëgg lool ci seenu jotaay maa ngi sant it magi taalibe yi sëriñ njabootu sëriñ Tuubaa gi magi taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp am nañu taxawaay ci man ñëpp tëj nañ seeni kër jàpp ci liggéey bi bu ma ci tuddee bàyyi cendu mi nga xam ne moo ci mag dana yóbbaale ñëpp sëñ bàcc ak ñi sëñ waalo ñëpp ñu ngi toog ànd kook ñun sant nañ leen bu baax a baax a baax waaw sëñ Moulay Njaay diir bis bi lépp dañ koo ànd di ko jëf mu taxaw ci taxawaay bu rafet maa ngi koy sant bu baax di sant ñëpp di sant it délégation bii nga xam ne sama doomi sëriñ moo leen yónni muy waa kër Cheikh Mahamadul Mourtada moom sëriñ Saliou ñu ñëw fi teewal fi sëriñ Mourtada te ku nekk ci dëkk bi wala nga nekk ci daara ji xam sama diggante ak moom mu am lu may xool ca moom muy waajuram mu am lu muy xool ci man xam ne doomam lan di ndawam lu bari mu di ma ko liggéeyloo te ñim ma koy booleel mooy jëwrinam yii sëriñ Bassirou Faye mii nga xam ne lépp lu may wax lu ko ñor boo ko ca gisee danga ko ca gis jëwriñ Ndofane maa ngi lay nuyu baax a baax ak Doodu ñooñu lan àndal ñëw fi ci turu Cheikh Mahamadul Mourtada muy lu rëy ci man lool te di leen yóbbante ab sant ci moom sëriñ Abdou Ndiaye ñëwoon na fi ci turu sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou moom mi nga xam ne moo jiite woon dongay tërbiye yëpp moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax dongay tërbiye yi it te ma bokk ci ñoom nekk ci seen biir maa ngi bég ci seenu taxawaay
tey jii ñi fi ñëw bari nan lool am na ci ñoo xam ne teel nañ fee agsi ku ñuy wax Ahmadou Baan ñëw na fi ñaari yoon ndax moom samedi gële la jàppe woon ne mooy cant gi mu ñëw ba agsi te terewul ren jii daa ñëwaat te tey jii daa ñëwaat loolu nag lu rëy la noonu it la ko njabootuk Serigne Saliou bi mooy donge tërbiye yi yëpp ñëw jame am na ci ñoo xam ne dellu nan yëggun yëg bis bi tax na ngir lim seen tur dana jafe ci man maa ngi ñaan sunu borom mu dolli leen ndimbal ak tawfeex noonu it la Serigne Khadim Kebe mi nga xam ne daara ji ginnaaw bi ma ci nekkee moo ci nekk ak ñoom jàppul daara ji samp ko taxawu dongo yi moom it noonu la fi teewe tey ànd ak Serigne Mamoun ci tari bi maa ngi nuyu bu baax Serigne Mamoun te di ko jaajëfal te di ko sant ci turu daayira Daaru Tansil waaye ci turu mbooleem njaboot gi nga waajuru njaboot yi nga xam ne ñoom la ni jàngal taxawaay bi rafet na Serigne Mamoun maa ngi lay ñaanal sunu borom taxawu la te sàmm la liggéey bii mooy li nu ñor te ni ngeen ko taxawee lu rëy la xool gu ngeen ciy xool Serigne bi nag tax na ngeen jàpp ci kon nag maa ngi la ciy gën a soññ yaakaar ji nga xam ne am nañ ci moom yaakaar jooje yàlla ba mu tas nañ ci gën a góorgóorlu bu baax maa ngi nuyu bu baax Baye Cheikh Niang mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Touba ci dëkk bi te yebal ay ndaw démb ñu indi ay teraanga yu bari mu yebalaa fi it Serigne Ahmadou Fall mii mu ànd ak rakkam ak njaboot gi ñëpp muy Serigne Sada Fall ñu teew fi ak Serigne Assane ci teewaayu Serigne Baye Cheikh Niang maa ngi koy nuyu te di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla sunu borom taxawu ko bu baax a baax maa ngi sant bu baax it laay sugu jëwriñ laay sugu mi nga xam ne moom la daayira bi tànn ngir jagleel ko bis bi loola nag ab taxawaay moo ko waral ndax bi tàbbee ci ay xol yi dañ cee ànd ban ko defee it gis nan la tax ñu doon ko def kon jëwriñ maa ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal li ngay wax ci man ci kóllëre lépp ci yow la nekk ndax jàpp gi ngir kàddu ga nga xam ne jàmbaar ja sa sang ba Serigne Béthio waxoon na ko te nga déggoon ko te loolu ban koy defee yàlla kese rek daa taxoon xam ne lu war la te ni ngeen ko waxee ñu nekk ci dëkk bi ngeen dug njabootam te laata ma leen di xam jariñ nanu ci tuuru Serigne Saliou loo xamante ni mënee sut a taxaw fii di ko lim yàlla nanu ko yàlla fayal te sàmm ak njabootam yépp barkeb Serigne Touba ñi ngi nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde mi nga xam ne mooy sama mag di sama taawu waajur am ci man ab taxawaay bu rafet yebal ak njabootam gépp ñu teew ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi lu rëy la ci man lu màgg la ci man maa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal ndax soxnaam teew na di soxna Mame Boussa Sylla ànd ak ay doomam ñëpp ngir jëmmal bis bi te xam ne mooy borom bis bi loolu rekk a tax loolu lépp nag mi ngi koy def ci ndigalul Serigne Massamba Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Mbacke du yónni noonu it la fi sama waajur teewee di sama waajuru jigéen di waajuru Serigne Aïssa Mbacke mii nga xam ne ñoo ko mooy soxna Muslim Ndiaye bu teewee kon mooy suñu waajur ci lépp maa ngi koy nuyu mu jóg cib coona ngir yàlla te booba ba léegi mu nekk ci loolee lu rëy ci man la waa Touba gépp noonu lan demee cib teewaay ak màggal ak yëg bis bi ci teel a ñëw ànd kook daayira bi cib coona bokk ci ñi nga xamante ne ci organisation bi ci liggéey bi waa daayira bi ñi ngi leen di jagleel ak nuyoo yéen waa Touba ñëpp te di leen yóbbante am nuyoo ak cant ca kilifa ya di ko teg ci loxob Serigne Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy suñu mag te nekk fi maa ngi sant it mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ jagleeloon bis gi nga xam ne doon nañ ci rendre hommage ñëpp jëmm lan yoo xam ne bi ñu nekk ci dëkk bii kenn ku ci nekk def nga lu baax lu rëy lu rafet ci dëkk bi loo xam ne yàllu na jaadu na ci kenn ku nekk bu fi jógee ak fàtte bañ a am nga mën caa mën a tudd ñu bare moo tax ñin ko doon jagleel nag yàlla daa dogal muy ñi nga xam ne daaw bi ñu defee cant gi ak ren ci cant diggante boobu ci la nelaw ñooñu lan ko doon def yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen am ci it ñoo xam ne dañ leen a jukki ñu weesu daaw ci ak nelaw tàmbalee ko ci Baay Ibrahima Fall ak ñooñu nga gis ñëpp nga xam ne weesu na daaw te ñi ngi ñaan it ngir fàttaliku moom daa war saa yu ñëwatee it daayira bi danañ ci taxaw bu baax a baax
ngir xam ne aw yiw rekk a nekk suñ diggante ak yéen kon yal na leen yàlla fay ñi nga xam ne ñëpp nag def nañ leen ko seeni teraanga dara manqué wu ci kenn ku ci nekk andi nga sa teraanga ñëpp yal na leen yàlla fay moom ñaan gi leen jagleel te def ko muy ab kaamil yal nañ ca jot te mu yaatu lool ci barkeb Serigne Touba. maa ngi nuyu bu baax monsieur le maire Mouhamadou Moulaye Gueye te yabal fi bu baax de adjoint Serigne Adama mu teew fi yëkkati fi kàddu yu rëy yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaara te di la jaajëfal te di la yóbbante am nuyoo ci moom akub siyaara ci li nga xam ne doxal na ko sama diggante ak moom ndax li ci ëpp moo di yëg gi nga xam ne yëg na ko ne sama diggante ak moom dara boolewunu lu doon njaboot gu ñu séq rek a ko waral mas naa ko wax bu yàgg ne ko lépp lu mën a wax nga xool ko ba mu leer na la sama ittey bopp dong la bu la neexee na nga def bu la neexee na nga bàyyi te yaakaar naa it du bari waaye nag njaboot gi nga xam ne dañ koo séq moom dama lay ñaan lépp lu ci ñëw rek nag ma ko defal te xam ne sa njariñ la suñ njariñ la loolu lépp nag saa yoo xam ne wax na ko la ca war lépp dana ko def kon maa ngi koy sant di ko gërëm soxna Adja Wulaye Jaw it yabal na fa Serigne Thiennou mu indi fi ay teraangaam maa ngi koy nuyu te di ko sant bu baax a baax te di ko gërëm docteur Serif Laa it yabal na fi ak njabootam ñu indi fi ay teraanga ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp te di leen gërëm di nuyu bu baax soxna Mbène Mbakke mi nga xam ne sama mag la ñu bokk waajur moo jiite délégation bi nga xam ne ñoo jóge Touba ñëpp ci ñi ñëw ak ñi ñëwut muy teel fee ñëw lool yàgg fi lool ngir taxawu njaboot gi yal na ko yàlla fay ak mbooleem ñi nga xam ne nekk nañ ci ginnaawam ñëpp mbooleem ñi jóge Touba ñëpp te ñu lim leen mu bind leen kon ak yëg am na ca yal na leen yàlla fay ñoom ñëpp. maa ngi nuyu bu baax maam Thierno Cissé jóge ba Fatick nekkoon fii di saytu liggéey bi ak yaatal tax mu dem ba Fatick ngir ubbi fa daara ja ànd ak waa Fatick ñëpp teew fi maa ngi koy sant te di ko gërëm di ñaan sunu boroom mu taxawu ko te sàmm ko bu baax a baax. Ousseynou Sow it maa ngi koy nuyu bu baax yabal na fi délégation muy délégation bu mag bu rëy boo xamante ne nii am na taxawaay lii lépp nag bu amee booleeg daayira bi ak seeni xol daa tax ñoom ñëpp ñu def ko ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal. monsieur le maire soxna Khady Diop mii dafay am ab taxawaay lool ci ñun nekk ci seen biir am ci ab taxawaay bariwaana loo xam ne nii lépp la ko ca war lépp da mu ngi ciy dox kon ñi ngi leen di ñaan ngeen gën koo dooleel bu baax a baax gën a amub taxawaay ci man loolu lu rëy la waaw sant nañ ko gërëm nañ ko bu baax Serigne Moulay Ndiaye waaw mooy Serigne Moulay waaw mooy waaw lii lépp ak yëg la xam bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne sëñ Moulay Ndiaye taxaw na ko moo tax sëñ bi dama ko gën a fàttaliku ndax xam na bu baax a baax ne bis bi lépp dañ ko ànd jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Fadil ndax lii day wane ne ab taxawaay lu am solo sant nañ ko bu baax a baax kon lii lépp buñ koy def it ci carte bi nga xam ne fi la nekk muy Serigne Moussa Diop ñu ngi koy sant te di ko gërëm andi na fi teraanga ju bari ànd ak njabootam sant nañ ko gërëm nañ ko bu baax a baax ñu ngi sant bu baax a baax it ñi nga xam ne samay gorolan te ñëw ci bis bi jural ma samay soxna maa ngi leen di sant ñoom ñëpp yàlla dogal nag ñu ànd ak man ci ngor ak fulla ak jom waaw lu ma ñor dama koy mujje damaa ñor waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax teel nañ fee ñëw lool kenn ku ci nekk ci ab jotaay bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax teel nañ fee ñëw sëriñ Fallou Sarr ak sëriñ Mor jóge nañ ba njaareem ci ndigalu soxna Anta mi nga xam ne mooy sama goro bi jur sama aawo maa ngi leen di yëgleel ak cant goo xam ne sant naa ko moom mi nga xam ne dénk nañ ma ko di ñaan sunu borom mu dolli ko ndimbal te taxawu ko
ñu ngi sant bu baax a baax it soxna Daba Sy bi mi nga xam ne moo ma jure samam ñaareel teew na fi ñu ngi koy sant di ko ñaanal sunu borom taxawu leen te gërëm leen ñoom ñëpp taxawu nañ leen te gërëm leen ndax nit bu du sant nit am na ku ko wax Saaliw du sant yàlla nit nag bu fekkente ne da ngeen a ànd dafa am jamono joo xam ne jàmbat gi daa bari lool ñu ñëwoon ci Serigne Touba soxna yi bin ñëwee ci sëriñ bi ci góor ñi bi ñuy jàmbat sëriñ ci soxna yi neen mel Serigne Touba ne leen toog leen nii ban toogee ci kenn mu daal di woote soxna yi toog nii góor yàlla yi toog nii sëriñ bi daan ne yéen ñii góor yàlla yii ku ci mën a muñ ñee jógal dem nga toogi ne kenn jógut sëriñ bi ne yéen ñii ku ci mën a muñ ñee demal nga toogi kenn jógut sëriñ bi ne kenn koo mënta muñ nag da nga koy muñal kon loolu moo nu booleek ñoom ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di ñaan sunu borom dolli nu ndimbal te dolli nu yërmaane ci ñoom tey soññ bu baax a baax it waa daayira bi ci li nga xam ne moom la ma yàlla booleek ñoom muy sa jaamu yàlla sunu borom fu nekk nan xam ne amunu kenn ku nu bind moom ku nu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala yàlla na nu ci yàlla dimbale ban man koo xam Serigne Alioune Badara maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama diggante yow xam nga ko Serigne Abdou Dia nga fi àndal teew fi ci ndigalul sa waajur Serigne Abdou Assis teew fi ànd ak magam mu jóge ba kees yal na leen yàlla dimbale yal na nu yàlla taxaw yàlla bu mu doon suñ mujjug teew Abdoulaye bég naa loo sugu sant naa bég naa ci turu daayira bi waa daayira bi teraanga ji bari na lool sonn ngeen lool yal na leen yàlla fay na ngeen gën a góorgóorlu bu baax te gën a takku bu baax ñu gën a boole suñuy xol te fas yéene ànd ci liggéey bi Serigne Touba bi liggéey bii nga xam ne ñun ñoo ko yor fii yal na nu ci yàlla dimbaleel boppam sant nañ leen gërëm nañ leen ginnaaw dafa guddi te kàddu yi booba ba léegi du weesu lu dul sant duñ def lu dul jox kilifa ak jotaay bii di Serigne Abdoul Khadir mu daal di ñaanal njaboot gi ñu delluwaat ba déwén insha allahu rabbi mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon jàng alxuraan sant nañ leen ñoom ñëpp kaamil yi jàngkati xasida yi ci booba ba léegi ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen yal na leen yàlla fay di sant it waajuru dongo yi ñëpp ci teewaay bi ak rafetalu matal jotaay bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba léegi rek waaw kaddu yi rek auzu billah inna waliyallah ginnaaw bu ñu santee sunu borom tabaaraka wa taala julli ci Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba baax a baax ñu ngi nuyu mbooloo mi leen ndokkeel bu baax ci guddi gu mag gu am solo gi ñuy taxawal ci njiital Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne sunu rakk la di sunu wëllëre di koo xam ne nii mënuñ ko fay jàpp koo xam ne nii mënuñ ko fay ñu ngi ko sant baax a baax di ko ñaanal sunu taala ya kàttanal ko ba lii mu taxawal ci jam ñaajo defal ko ci lu kaw ñortam ci barkeb sëñ Abdou Dia Doyoly ak sëñ Saliou bi mu doon liggéeyal di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yëpp daanaka jërut ñuy tudd sëñ Cheikh Mbacké sunu doom jee tudd na ko ñëpp waaye di beral am nuyu ñi nga xam ne mooy kër sëñ Cheikh Bara Khourédia ñooñu faaw ma nuyu leen ndax dama yaroo ci kanam sëñ Cheikh Bara Khourédia ak sëñ Thierno man Sam laa nekkoon xam naa soxna Faati Bey ngeen di gën a miin moom mooy sama maam moo jur sama waajuru jigéen soxna Ami Silla sëriñ Mor Silla mi nga xam ne moo jur sama waajur soxna Ami Silla moom la sëriñ Bara Khourédia jële woon xulle mu ñëw mu yoral ko daara ja jàngal ñu bari ci njaboot ak sëñ Bara Khourédia moo tax ma jaxasoo ak ñoom xam naa dama leen a xaw a kawe ci mag ndax ba may nekk Sam booba yaakaar naa ñu ci bari fee ñu gën jamono waaye ñu ngi leen di sant di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bii leen sant nag ci jàpp gi ñu jàpp sëñ Xaadim te yàlla dogal sëñ Fallu mi nekk ak moom fii di ñaan yàlla mu gën ñu koo jàppal gën ñu ko sàmmal liggéey bi ñuy liggéey ñu bokk ko yàlla nattoo ñu ko ndax man mii di wax ak yéen daara laa yor daara fukki at ak nangam yu teg maa nga fële ca aéroport bu njëkk ba yor fa daara muy fu tumuranke foo xam ne nii fu dafay nekk la di sàkk ci mbooloo mi ñu ñaanal ma ca la ma ca bëgg subata defal ma ca ma am ci lu ko wesal ci barke alxuraan ndax amuñ lu dul alxuraan ndax sunu maam sëñ Abdou Dia alxuraan la jël dem gànnaar fekk sëñ Touba jébbalu bindub kaamil jox ko kon buñ
bu ñu ëpp benn liggéey bu ñu liggéey lu alxuraan mooy sun lépp. kon ñi ngi ñaan mbooloo mi ci barke alxuraan ñu am ci lu koy suñu jot mbooleem koo xam ni yaa ngi fi ñu lay ñaanal di sant daayira bii nga xam ne ñoo ànd Sëñ Xaadim di liggéey ndax liggéey Sëñ Tuubaa mënta ñàkk te liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi di liggéey di ñaanal Sëñ Muntaxaa mi nga xam ne nag xam-xam ñor na ko lool yàlla yàggal ko fi wéral ko kàttanal ko ba lii mu naal ñu ànd ko moom ba mu sotti coleet ci barke Seex Xaadim ndax ku ne xam ne ngan gii muy ngan a Dakaaru ngan ak mbégteem jullit yëpp la kon ñu ngi koy ñaanal sama taala lépp loo xam ne yéene na ko ci yoon yàlla defal na ko ba mbooleem kër diine yëpp rek bàyyi kenn ndax fee ñu nekk dañ faa nekk ak tariixa yu bare kon ñu ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp kaddu yooyu lañ noonu ni ñu ko yëkkati kon xam naa ñu bokk ñun ñëpp ñaan rek yàlla dafa dajaloo dafi déwén ñu fekk ko ay at te at mu ñëw rek dàq beneen di sant njaboot sëñ Béthio Thioune gi nag moom di la sant sëñ Béthio moom ku ko xam ne ci berne rek la rawee ñëpp kon nañuy bernde mooy li nga xam ne képp koy def rek da nga koy sax maas di sant sëñ sugu mii nga xam ne moom la sëñ Xaadim darajaal bis bi lu toll ni alxuraan nga darajaal ko nit kooku jëfam juré ak pëstéefam moo ko waral ndax alxuraan moom suma wax yàlla la suma tax la kon kuñ ko darajaal rek war nga xam darajaal nañ lu rëy moo gën ñooy darajaale ay yeneen yi xam ne ñu ngi koy darajaal ay nit te mu ànd ak jamono te dara du ca diine dara jot ci yàlla ku fa jóge sax maanaam bàkkaar nga ci jëlee te dañ koy dara jaale ay nit ñu leen tudd ci télé bi kon ñu ngi wàcc kàddu yi foofu di wax ne wa axiru daxoon alhamdulilah jërëm kon nañu dalal ñun ñëpp baax na xam naa ne maa ngi jéggalu am na lu ma ñor lool loo xam ne bëggoon naa koo wax mu yeesal sama njaal ca dëkk bu sell boobee de Tiwaawoon ca tiis wa nga xam ne am na fa ñi ngi jël njaalum dëkk bi yëpp di ko teg ci kilifa gi di Sëriñ Babacar Si lu metti la lu tiis la waaye yal na leen yàlla fay lu ma rëy la loolu lu rëy ci man la lu ma leen di bàyyi xel ndax fen yi metti na ci man lool yal na yàlla fay wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kon xam naa ñu tàllal وافتح لنا كل باب كنت فاتحه آمين وهب لنا والتوفيق يلا يسر لهم به لسي تحفر وتسر أسب سدوري أسب أموري كاسو كلن تبع توفيق تسير mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.